asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. وهب يا رزاق يا مكيني تحبدي واسكنك أنا لكن أسمع عجلا بلبس محمد حتى طمئني كنا سلوعي تبع وحمي وقني أدورة وتلبيني سمت كنا السماء والآلي والحب يا مساكين وأنا أجيب سلسلة من حسن دي محمد وتلبي فاهم وحامد سينا وحمد آمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يشاني xam naa di jokkaat rek waxtaan woowu di tontu loolu bokk lasaraar boo demee ci ca seexu saruq ca xawante suuf ma ngay moytuloo ñi ahlu suluk yi ñu soog a dugg ci yoon yi soobu moytuloon téere yi imaamul Buni yi lu mel ne Shamsu Maarif Kubra ak lu mel ne man ba usul hikma xel mi noonu maanaam loolu mooy lasaraar loolu mooy saaf ndax bu demee foofu da nga gis ne day lëkkaloo gi ay jinne waaw ay jinne lay lëkkalool ak i xoddaam ak i rawxaan ak xeet yu mooy noonu waaw loolu ci yooyu ngënte la ndax waa ji doxu biir bu gisee ji jinne ke wax na ko am dox lañ koy wax du xam ba xam loola mo ko wax du xam ne yooyu moom am na nag ci réew mi nag moom yenn tarixa yi ñi ci des moom tarixa yoo xam ne ñoom ci asaar la ñuy dox wax nañ ne maam San Ndumbe waaw maam wax nañ ne moo fi jëkk a indi tuttu yàlla jëlee ko gànnaar moo fi jëkk a indi attribué suufiya jëlee ko gànnaar loolu lañu wax sëñ Tuba am na sun maam joo xam ne sëg yi muy sulon sir yi mu ko laajee bagaasam yi muy saare moom won ko sëñ bi wax ko ca ne kon da ngaa mel ni koo xam ne da nga doon wutu aw rab mag nga gis koo xam ne da ko rëbb ca ngoon moom ci rëbb na ko démb fees ko daj ko lépp togg ko dikk ne bismillah waaw wax ne dara ko jox isar yi muy musul yansir yi waxta xuri bi masir yi xasi dëgg nga xamante ne loola mu daal di doon ci moom ab jumtukaay ci dox bi kon moom sëñ bi murid gi moom xamuñu ci taarix bi fenn foo xamante ne si tubaab daana joxe lasaraar wala daana ko jàngale loolu moom léeg-léeg nga gis ay nit ñu jël ay bagage naan jël ak sëñ bi loolu ci marketing ci marketing sëñ bi aw turam buñ ko tuddul nekk waykat bu bëgg a siiw sax foofu fookat ba sax da koy tuddoo ngir siiw loolu boo ko tuddee ñu kii loolu bagage yooyu it mën naa nekk ci ay bagage yi nga xam ne ginnaaw turaas la ñu dem ko turaas man xaw taxsil demee ci om da koy wax man xam bi nga xam ne booba day dajale xam-xam bokkut ak boobu bi muy tànn waaw boo gisee yi nga xam ne ci njëlbéen ga la tuhuru askar xeet yi mel noonu téere yi Samtal Kunti yi xeet yooyu lay jël rek daal di wax la ci nekk ci ay ñaan sangam waaye sëñ bi moom xamuñu fenn foo xam ne jàngale leen ko lasaraar waaw maanaa tu yàlla la doon jox mag ñi ma xam ñëpp yi ma gëstu ñëpp boog tur yàlla da leen doon jox waaye joxu leen ay lasaraar kon daa mel ne kon leer na ne waaye nag am na yeneen tarixa yoo xam ne ñoom ci lasaar lañuy yëngu lasaar man ko waxee ci njëlbéen dafa am sumaniyaat lool ay sumaniyaat la jaxasoo lool sax képp koo xam ne gëstu nga lasaar xam nga ne moos la ci ëpp wala boog la cay def dara ay jinne lay jaxasoo la kii
ak yu gën xamut Sëriñ Tuubaa nag moom tur yàlla tur yàlla man day li ma jëfante te mag ñi ci yoon yëpp tur yàlla lañ may jox waaye kenn musuma jox lasraar waaw te loola it ba ma ko jëfandikoo leer na waaw mën naa caa def loo xamante ne kimtaan la ci bi mahdifati lillahi taala wa juudihi wa karame waaw kon wala lutfihi kon loolu daal moom laa ci jëkk xam yeneen tarixa yi ñu ngi wax leen léegi nag am na it nag tarixa yaa ngi yeneen tarixa yi seeni baax seen xam-xam ngi dugg ci yoon wi waaw lu ko waral mooy sama maas gi ñu ma maaseel dañoo wuti woon tu yàlla dañoo toog wutoon ci ca mag ña dañoo gëstu wutoon moo tax widdi gee tax ñuy dem di wëri leneen waaye di sëñ bi de moom lim ñu jox ci ay bagage mag kër bu nekk ci mag ña joxoon na lay bagage ci taarix waaye mel ne am ñoo xam ne seen bagage réer moom salaamaaleykum wa rahmatulah